برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokk yi asalaamaaleykum fukkeelu guddi ci weeru koor ku ci julli ñeenti raka bu ci nekk nga tari faatiya benn yoon teg ca ayatul kursiyu benn yoon ak ina anzalnaahu fi laylatil xadr fukki yoon ak ñaar sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah bala moo jóge fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj te des na ko bindal tuyaaba yu juróom-ñaar fukki nit ñu dee ci jihaad te bala moo génn àdduna dina mos lu bokk ci meññeetu àjjana te dees na ko ramaloo juróom-ñaar fukki nit ñoo xam ni sawara yayoon na leen. mbokk yi li mooy naafila fukkeelu guddi ci weeru koor ñu toxalee ko ci téere bi di Xuratul Ayni di téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. يجود للجواد بالجاد وسهل لي يكون سنخياد أحياني الباخي بلا إماتة ولا تناس ولا سماتا أتاني الباخي كتاب الأحسما ولا ألاخي كل من تعسما